illa bi shartayni. al Arabi ibn Saayix nee na li nga xam ne moom la wax fii mooy ne ngëneelu salaatul fatih ngëneel bu particulier bi mu ne waxuñu ngëneel bu général bi ndax ngëneel bu général bi boo demee ci wardatu juyub maanaam di nga gis ne nettali nañ ngëneel boobu ngëneel yooya jëlee ko ci Seyd Muhammadul Bikri mu ne nag waaye nag ngëneel li nga xam ne ngëneel lu particulier la bu nga xam ne taalibi tijaan yi ñoo ko jagoo mu ne loolu moom du am lu dul ci ñaari charte yi mu ne charte yi bi ci njëkk mooy al iznu saxiixu min acheikh radiallahu anhu is huwa radiallahu anhu al mazunu lahu min hadratil muhammadiyati sallallahu alayhi wa sallama fi ibrasihi mu ne ndigal bi ci njëkk mooy nga am ndigal gu wér gu bàyyeekoo ci Seydina Cheikh radiallahu anhu ndax Seydina Cheikh moom ci hadratul muhammadiya moom mooy réellement ki nga xam ne moom lañ jox ngëneel ci salaatul fatih kon nag ngëneelu particularité yenn yi Seydina Cheikh rek moom moo ko am moo tax mu ne la il faut nit ki am ci ngëneel boo xam ne dafay jógee directement ci Seydina Cheikh wala mu jóge ci ñi nga xamante ni ñoom am nañ maanaam ndigal ci joxe ko te mooy muqaddam yi ak xulafaaw yi ak ñu mel noonu mu ne ñaareelu charte bi i'tiqaadul musalli biha annaha laysat min ta'lifi al-bashar wa zalika li anna al-qutb al-bakri al-mazkur radiyallahu anhu tawajjaha ila allahi ta'ala muddatan yas'aluhu an yamna'uhu salatan ala nabi sallallahu alayhi wa sallama fiha sirru jamii salawat fa nazalat alayhi maktubatun bi qalami alqudrati fi saxifatin min nuurin mu ne da ngay gëm tam ci ñaareelu charte bi ne ki nga salaatul fatih du taalifu nit amul mindeef mu mën taalif lii mu ne da nga war a gëm ne moom Seyd Muhammadul Bikri dafa doon jublu rek ci yàlla di ko ñaan mu may ko salaatu boo xam ne mbooleem maanaam asraar yi nekk ci yeneen salaatu yëpp dafay daje ci salaatu boobu yàlla jox ko salaatul fatih nga xam ne qalamul qudra moo ko bind mu wàcc ci këyit wala ci alliwa boo xam ne alliwa leer la ñu bind ci salaatul fatih mu ne da ngay gëm loolu gëm ni kon du nit moom moo ko taalif wala moom moo toog di ko xalaat di xalaat ay xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim déedéet waaye nga gëm ni dafa bàyyeekoo ci xadratul xayb loolu dafa bokk ci charte yi nga xam ne moom mooy tax salaatul fatih jariñ la gis nga fii boo seetloo di nga gis ne maanaam moom dafa tudd rek ñaari charte waaye boo xoolee churut yi ay churut yu bari la boo demee ci raxiqul maktum ba Chérif Salahuddin At-Tijani radiallahu taala anhu nee na condition yooyu bi nga xam ne moom moo ci njëkk mooy al iznu sahih comme ni nga xamante ni noonu la ko maanaam al arabi bi sahih waxee fii mooy condition yu njëkk bi ci njëkk mooy al iznu sahih ndax lim nañ ko ci ba mu àgg ci 10 comme ni nga xam ne noonu la ko Seydi Hajj Malik radiallahu anhu indi ci Faakihatu Tullaab bi ci njëkk mooy al iznu sahih ndigal lu wér ndax al iznu yasri ma maanaam al sirru yasri ma al izn maanaam secret ci ndigal lay doxee kon nag moo tax mu ne bi ci njëkk mooy nit ki am ci ndigal lu leer ñaareel bi mooy maanaam nit ki fas ne salaatul fatih mi ngi bokk ci kalaamullahi al qadim maanaam ci waxu yàlla yi nga xam ne waxu yàlla nga xam ne dafa jiitu du ne yàlla dafa bind ay mbindeef rek commencé wax ak ñoom dooga tudd maanaam al mutakallim déedéet yàlla ba waxam ji qadim la maanaam melo la wu sax ci jëmmam ci kon nag su boobaa da ngay gëm ni salaatul fatih ci wax jooju la bokk ñetteel bi da ngay gëm da ngay mën a teewlu jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moment bi nga xam ne moom ngay zikr salaatul fatih nga gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog ci sa kanam nga tëbbu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk na booba yow yaa ngi teewlu maanaam melow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy troisième condition yi nga xamante ni nit kiy jàng salaatul fatih daf ko war a remplir te mooy mu teewlu jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeenteel bi mooy dafa war a di maanaam teewlu maana salaatu bi maanaam ci xolam dafa war di sentir maana salaatu bi alfatih li ma ughliq muy jéem a xam mooy lan alxaatimi li ma sabaqa mu koy jéem a teewlu ci xolam juróomeel bi mooy dafa war a fas maanaam ne moom amul kàttan ci xam daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu wuutulu yàlla ne ko yàlla ñi ngi lay ñaan nga julli ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yow yaay ki nga xamante ni yow rek yaa xam xaqa qadrihi wa xaqa miqdaarihi azim yow rek yaa ko xam kon yàlla yow julli ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun lottu nañ ci def ko mu ne loolu daf ko war a xam juróom-benneel bi dafa war a fas ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam huwa aynu zaati yonent bi sallam mooy aynu zaatil muhammadiyati lii moom duñ ñëw di ko leeral ndax dafay jël temps te comme que sharxa bu gàtt la ñu bàyyi ko noonu incha allah ba bu ñuy jëlaat carrément
shurutu salaatul fatih yi benn par benn di ko leeral. niki noonu dafa war a gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wa sirru zaatil ahmadiyya. niki noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sirrul mawjudaati maanaam existence yépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy secret bi. niki noonu mu ne loolu war na xam ne kay yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmmam ak dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit lott na ci xam ko boroomam rek a ko xam. parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu bés pencee dinaa tagg yàlla tagg yoo xam ne keroog laay xam ne xam naa ko. loolu moo lay wan ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbiram lu bari daf cee nëbbu ñun daanaka tuuti lañu xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndem sañ nañ koo wax sax waaw ndem sañ nañ wax ne xam nañ ca dara sax moo tax juróom-benneelu charte bi mooy nit ki dafa war a gëm loolu. juróom-ñaareel bi mooy nit ki dafa war a fas ci xolam ne yàlla kat moom moo ko gën a jege ci buumu xolam gëm ni yàlla ku ko jege la. yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran ne ko iza sa'alaka anni ibadi fa qul wax leen ñoom bu fekkee sama jaam yi dañuy jéem a ñaan wax leen ne leen jarul ñu ñaan ci kaw wax leen ne leen inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani man yàlla ku jege laa man maay alqarib te itam képp koo xamante ni ñaan na ma danaa la wuyu danaa la dégg. kon nag nit ki dafa war a fas loolu maanaam fas ni yàlla daf koo jege lool ba gën koo jege bu mu xolam. juróom-ñetteel bi mooy 8e charte bi nit ki dafa war a fexe ba zikr bi muy zikr salaatul fatih di daw ci yaram yépp parti kooram bi yëpp bu ci nekk di zikr salaatul fatih mu bañ a nekk rek ay zikru bil lisaani faqat maanaam nit ki tudd ci làmmiñam kese fekk xol bi zikrul yaram bi zikrul tànk yi zikrul loxo bi zikrul loolu yëpp nit ki dafa war a fexe ba àgg ci loolu nga xam ne léppam day zikr salaatul fatih loolu mooy 8e condition bi nga xam ne Chérif Salahuddin indi na ko ci maanaam ci Rahiqul Maktum. juróom-ñetteel bi te mooy 8e bi mooy mu yéene ci jàng gi muy jàng salaatul fatih jaamu yàlla kese ngir sopp yàlla waaye du ci bëgg ab tuyaaba wala mu am lu mu cay ragal wala yu mel noonu déedéet maanaam di ragal yàlla maanaam di ca ragal mbugal xaaral ma jàng ko ndax bu bés pincee duñ ma mbugal wala xaaral ma jàng ko ngir ma am tuyaaba dem àjjana mu ne su boobaa yow dootoo nekk jaam sa ubudiyatu day manqué te salaatul fatih dañoo bëgg ki koy jàng nekk ci am sidqul ubudiya kon nag su boobaa kooku dañ naan ko na nga jàng salaatul fatih bi ngir sopp yàlla kese ak ngir bëgg a jëfee ay ndigalam ndax moom mooy yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi loolu mooy maanaam 9e charte bi. 10e bi mooy nit ki toftale jàng mi 10e bi an yurattila qiraataha tartilan mooy njàng mi mu toftale ko bañ a nekk njàng moo xam ne daf koy yàqamti di ko parax-paraxee ba baati du leer kon nag yii mooy fukki condition yi nga xamante ni nit kiy jàng salaatul fatih pour salaatul fatih jariñ ko dafa war a taqoo ak di ko jàngee nii maanaam mu jàng fekk mi ngi am pas-pas bii. kon nag loolu mooy maanaam yi nga xamante ni moom moo nekk ci mooy condition yi nga xam ne moom lañ ci dolli ci ñaar yi nga xamante ni moom la joxe fii waaye da ngay gis ne daanaka ñaar yi mu wax daal ku ci def taxqiq regroupé na lépp ñaari condition yi mu joxe ku ci def taxqiq regroupé na yépp daanaka mën nga ni yii dañ ko seggee ci biir ñaar yële. mu dellu wax ne wa marratan min al jahimi fidya yowma al qiyamati bi xayri mirya mu ne wa maratan benn yoon benn salaatul fatih maratan benn salaatul fatih fidyatun ab jotu la minal jahimi ci safara ku jàng benn salaatul fatih rek da nga mucc ci safara yowmal qiyaamati bés pénc bi xayri miryatin ci dudul benn werante képp koo xam ne jàng nga benn salaatul fatih mu ne kooku mucc na maanaam bu bés péncee ci mbugalum yàlla ak ci meram ak ci safara te loolu mooy li nga xamante ni ci maanaam du sax ngëneel gu général maanaam du sax ngëneel gu particulier ci taalibi tijaani kese lii ngëneel la boo xam ne boo demee ci maanaam wardatul juyub nekk na ca imaamul bikri loolu la wax na ni fa man qara'aha maratan wa daxala naara fal yaqbid saahibaha bayna yaday illahi taala nee na képp koo xam ne jàng nga benn peru salaatul fatih nee na nga dem bés penc ñu nar laa dugal safara ba boobaa na nga ñëw poñe ma waaye nag saahibaha bi mu wax nag boo ko xoolee fil xaqiqati huwa sayiduna radiallahu taala anhu sayiduna Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu moo tax moom lii mu wax rek war na bégloo képp koo xam ne da ngay jàng salaatul fatih mooy ku ci jàng benn yoon sa yaram araama na safara mu ne lii nag maanaam lu général la moo tax al-Arabi ibn Sa'i wax ne fa haza min al fadli al aami allazi zakarahu fiha gayru sayidina radiallahu taala anhu wa li haza ardafahu naazimu bi qawlihi waza bil ishtiraati ma taqaddama subhana man faddalaha wa azzama
mu ne la lii nga xamante ni moom la tudd ne ku jàng benn peru salaatul fatih di nga dem aljanna bu bés pencee doo ci am benn doo fa am benn problème mu ne loolu ngëneel lu général la loo xam ne Seydina Cheikh wax na ko keneen tam ku dul Seydina Cheikh te ñu ko jiitu woon wax nañ ko mu ne moo tax Atijaan ibnu Baaba dellu wax ne waza lii nag te mooy jàng benn peru salaatul fatih mucc ci mbugalum yàlla bu bés pencee dem aljanna mu ne loolu bilastiratima ci lu dul chartul la nga xamante ni taqaddama jiitu woon na kon nag subhaana man tudd naa seeluk yàlla mi nga xamante ni faddalaha moo gënalee salaatul fatih wa azzamate mu màggal ko mu ne li nga xam ne moom lañ tudd fii ci ngëneelu salaatul fatih bii te mooy boo ci jàngee benn dem aljanna boo ci jàngee benn maanaam mbugalum yàlla bu bés pencee du la dab mu ne loolu condition yi maanaam charte yi ñu waxoon bokku ci mooy képp koo xam ne jàng nga ko nii rek waaw bila shurutin nga jàng ko nii rek mu ne da ngay mucc ci mbugalum yàlla bu bés pencee mu ne wama ala nabiyi salla ahadu bi misliha sami azazal awhadu mu ne wama salla musul jullee ahadun kenn bi misliha ci lu mel ni ki salaatul fatih ala nabi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam amul kenn ku mës a jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam salaatu bu mel ni salaatul fatih waaw moo tax benn waykat wax ni ma ahadun bil misli salla saahi fi aalamil arwaahi wal ashbaahi mu ne amul kenn ku mës a jullee julli bu mel nii ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo xam ci aalamul arwaax la wala ci aalamul ashbaah amul kenn ku mës a jullee julli bu mel nii ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam la avant ñu ñëw ci kawnu bi ak bañ ñëwee ci kawnu bi ba léegi kenn julli ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam julli gu mel ni salaatul fatih moo tax mu ne samia dégg na wax jooja dégg na zaali maanaam lii ñu wax ne salaatul fatih kenn mësta jullee julli gu mel nii ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne maanaam Seydina Cheikh samia dafa dégg zaali jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala nga ni samia dafa dégg zal awhadu bi la aji wéet ci maqaamate mooy Seydina Cheikh dafa dégg zaali wax ji jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax Seydina Cheikh lii daf ko dégg jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne amul kenn ku mës a julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam julli gu mel nii loolu mësta am moo xam ci aalamul arwaax la moo xam ci aalamul ajsaam la léegi nag loolu mooy ngëneel yi nga xam ne moom moo nekk ci salaatul fatih lenn ci ngëneel yi ci martabatu zahir te sax waxuñu lépp maanaam li nekk ci jawahirul maani ak li nekk ci aljamia yëpp loolu yëpp daanaka jarul tudd yii rek doy na ci maanaam ngir nit ki jàpp ko gën a fonk salaatul fatih surtout shurut yi nit ki gën ko fonk gën ko xam mu ne jawharatul kamali min imlaai imaamil arsaili wal anbiyaai ala xabibihi lwaliyi alaalimi qutbil wara ahmada najli saalimi wa baadu fadliha taqaddama wa man laazamaha sab'an fa aksara qaman bi an yakuna xayru lanbiyaai yuhibbuhu wa min alawliyaai mu ne jawharatul kamali jawharatul kamal min imlaai imaamil arsaali mi ngi bàyyeekoo ci dicté imaamu yeneen yonent yi nga xam ne dañ leen a yónni wala anbiya yi ak yu ñu solo yi mu dicté ko ala xabibihi ci soppem ba al waliyu ba al aalimi ko di aji fees dell ci xam yàlla xutbil wara kay sangu mbindeef yi ki xutbu mbindeef yi ahmad te mooy seydina cheikh radiallahu taala anhu najli saalimi mooy maanaam doomu saalim maamam la waaye comme niñ ko waxee woon rek dinañ wax diw askanale ko maamam comme ni ko ibnu ashir defee ak ñu mel ne moom kon nag mu ne seydina cheikh radiallahu anhu jawharatul kamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko dicté mu bind ko moom moo ko dicté ci seydina cheikh mi nga xam ne xutbil wara mooy xutbu mbindeef yi ahmad najli saalimi doomi saalim maanaam sëtu saalim mu ne wa baadu fadliha lenn ci ngëneelu jawharatul kamal taqaddama jiitu na maanaam am na ci ngëneelam yoo xam ne jotoon nañ kaa tudd ba pare mu ne waman képp koo xam ne laazamaha taqoo naag jawharatul kamal sab'an juróom-ñaari yoon fa aksara topp lu ko ëpp kooku xaman ku yelloo la bi an yakuna ci mu nekk xayrul anbiyaa yi ki gën ci ñi nga xam ne yàlla soloo na leen yuhibbuhu di ko bëgg koo xam ne da ngay jàng juróom-ñaari per maanaam ci jawharatul kamal wala lu ko ëpp juróom-ñaar jëm kaw mu ne kooku ku yelloo la ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko kooku tam ba tey xaman ku yelloo la an yakuna ci mu bokk minal awliya yi ci waliyu yi ba tey itam kooku tam ku yelloo la mu bokk ci awliya yi te loolu mooy nga ne li nga xam ne moom moo nekk ci jawharatul kamal
te loolu yëpp ay ngëneelam la mooy képp koo xam ne yaa ngi koy jàng yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf lay bëgg gu jéggi dayoo te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne te loolu al-Arabi ibnu Saih ne na loolu wax ju siiw la joo xam ne dafa mujj nekk tawaatur boo xam ne tawaatur qat'i la maanaam dañ cee dogu daal ci ne léegi daanaka soxlootul dalil ndax wax ji noonu mu nga xamee ni noonu la siiwee mu ne li mu wax nag ala habibihi mu ne loolu li tax mooy Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon ne ko anta habibi wa kullu man ahabbaka habibi yow Seydina Cheikh sama soppe nga te képp koo xam ne sopp na la sama soppe la moo tax ñu koy melalee noonu Jawharatul Kamal nag comme ni ñu ko waxee taalibi tijaan yi rek ñoo ci mën a maye ndigal ndax ñoom ñoo ko moom ñoom ñoo ko am bokk na ci ñi nga xamante ni maanaam ci ay ngëneelam képp koo xam ne jàng na ko juróom-ñaari yoon jëm kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay teew ak mbooleem xulafaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom ñeenti xulafaaw yëpp dañuy teew fekk waa ji mi ngi koy zikkar tant que noppiwul ñoom duñu dem comme ni nga xamante ni noonu la ko Seydina Cheikh radiyallahu anhu tontoo woon te itam képp koo xamante ni da nga koy jàng yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf lay bëgg koo xam ne bëggu gu tar la te képp ku koy jàng doo dee mukk lu dul ne da nga bokk ci awliyaullahi mu ne wa marratan taadilu tasbihal wara salaasa marratin ala ma suttira mu ne wa marratan benn yoon ci Jawharatul Kamal taadilu dafay tolloog tasbihal wara sàbbaalug mbindeef yi salaasa marratin ñetti yoon ala ma ca la nga xam ne suttira bindeef na ko ci téere tarixa bi te mooy liñ bind maanaam ci jawahirul maani mooy boo jàngee benn peru Jawharatul Kamal ki nga xamante maanaam mboole mbindeef yi li ñuy sàbbaal dañ koy jël ful ko ñetti yoon mu toll ak benn Jawharatul Kamal wa man yakun lazamaha sab'an lada manamihi yara nabiya ahmada sallallahu wa sallama alayhi llahu mashtaq muminun ila luqyaahu mu ne waman koo xam ne yakun dafa nekk lazamaha taqoog Jawharatul Kamal sab'an juróom-ñaari yoon lada manamihi ca buy nelaw kooku de yaraa dana gis an nabiya yonente bi sallallahu alayhi wasallam ahmada yonente sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo tudd ahmad salla yàlla na julli wasallam te yàlla na sëlmal alayhi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam allahu yàlla mashtaaqa feek sopp na muminun ab ku gëm yàlla ilaa luqyaahu ci dajeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam feek ku gëm yàlla mi ngi sopp dajeg yonente sallallahu alayhi wasallam yàlla na yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam te loolu mooy du dog ndax yonente bi du dañ mukk di am ci xeet bi ñoo xam ne moom rek lañ bëgg a gis moom rek lañ bëgg a dajeel yàlla nañ ko yàlla may mu ne képp koo xam ne kon taqoo nga ak juróom-ñaari peru Jawharatul Kamal ci booy tëdd nelaw mu ne di nga gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci gént te yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na képp ku ma gis ci gént mën nga gis ndax seytaane mënta jël sama jëmm wa alihi shummil mutahharina wa sahbihi l ghurril muhajjalina wa alihi ak ñoñam yi moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ashummi ñi di way yëkkatiku ci maqaama al mutahharina ñi di ñu laabal wa sahbihi ak sahabaam yi al ghurri ñi di ay sang wala nga ni al ghurri ña nga xam ne dañoo jébb al muhajjalina ñi di way pelle ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam jébb ak pelle maanaam melokaan la ci fas ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne bés penc dañuy dekkal sama xeet wi bu ñuy ñëw dañuy ñëw xurran muhajjalina maanaam dañuy weex tàll ci seen jëy yi ak seen cat yi ndax loolu min asril wudu yi njeexitug jàpp gi ñu doon jàpp la moo tax mu ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lañ mel dañoo leer nañ ndax melo yooyu melo la woon ci fas comme ni nga xam ne noonu la ko Ibnu Duray di waxee wax ne ka annama al jawzaau fi arsaaqihi wa najmu fi jabhatihi iza bada doon melal fasam bi wax ne dafa mel ni ki mintaqatu jawza moo nekk ci jëwam ci maanaam moo nekk ci ay yeelam mu ne dafa mel ni biddéew moo nekk ci jëbi waaw maanaam loolu melokaan la ci fas moo tax yun saai sallam melalee ko xeetam wi maanaam pour wax ne seen cat yi dafay weex léegi nag baatub alxuru day firi sang moo tax saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ñoom ñoo ko incarné dëgg moo tax fii mu wax ne wa sahbi ak sahabaam yi alxurri ñeen yooyu maanaam jébb almuhajjalina di ñu pelle bi maanaam ñoo xam ne seen bopp yi ak seen xar kanam yi ak seen tànk yi dafay weex tàll bu bés pencee ngir njeexitu njàpp loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam aalu bayti mooy ñi nga xam ne yàlla daf leen laabal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan yàlla ngir mu laabal leen yàlla nangul ko kon nag yooyu yëpp ay ngëneel la yoo xamante ni dafa nekk ci Jawharatul Kamal comme ni nga xamee ni noonu la siiwee mu ne ni ki noonu itam képp koo xamante ni maanaam jàng nga salaatu maanaam Jawharatul Kamal nga jàng ko juróom-ñaari yoon
def ko xaddiya ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mel ni ziyaare nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci rawdoom bu tedd booba ziyaare mboolem awliya yi ak mboolem saalixiina yi depuis yonent yàlla aadama ba maanaam bés penc dafa mel ni ñoom ñëpp ziyaare nga leen ngëneel googu yëpp yàlla daf la koy jox ci seulement la fekk nga jàng jawharatul kamal 12 fois yéene yool bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam te loolu boo xoolee sax Atijaan ibnu Baawa tuddul loolu waaye comme que jiitu woon na bu njëkk kon képp koo xam ne topp nga ko bu baax daanaka du soxla ñu lay tuddaatal loolu léegi nag téere bi nag fii la yem fii la jeexee muy tëj nag ne xadintaha bi ayni maadin masqiti rasi imaamina sharif al awsati mu ne jaalana ilahuna arrahimu alqadiru almuqtadiru alkarimu min xawdi taaxa almustafa nashrabu bih li kawnihi taarixuhu bashara bih mu ne xadintaha daytalu na yam na maanaam téere bi jeex na bi ayni maadin ci ayni maadi mi nga xam ne masqiti si imaamina mooy rotuwaayu maanaam bopp suñu sëriñ ba lii nag arab daf koy junj ngir wan ni fa la maanaam fa la gënee àdduna digu fa la boppam rotee mooy fa la gënee àdduna expression arabe la moo tax mu ne masqiti si imaamina al sharif yi kadi ab sharif moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu sharif la nasaban mu anan boo toppee nasabam comme ni ñu ko waxee woon dafay àgg ba ci maanaam sayyidatuna Fatima àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Cheikh mi nga xamante ni maanaam al awsati kadi aji gën al awsati kadi aji gën moom Seydina Cheikh moo tax al Arabi ibnu Saih wax ne al awsatu kal wasatil afdal moom Seydina Cheikh mooy aji gën mu ne nag jaalana yàlla def ñu ilaahuna suñu buur te mooy yàlla arrahimu yàlla ma di aji sax dàkk ci yërmande alqaadiru yàlla ma di aji am kàttan almuqtadiru ka aji tar ci am kàttan ñaar ñi mutaraadifaani la alqaadiru ak muqtadiru waaye almuqtadiru moo ëpp particularité comme ni nga xam ne noonu la ko al Arabi ibnu Saih waxee alkarimu yàlla ma di aji tedd yàlla nañu yàlla def nashrabu ñu naanee bi ci maanaam nazmu bi ci xaside bi ñu def ñu naanee ci min xawdi taaxa ci mbalkam yonent bi sallallahu alayhi wasallam al mustafa ka di ko yàlla tànn li kaw ni ngir nekk gi mu nekk moom nazmu bi bashara di bégle bi ci moom taarixuhu taarixam waaw taarixam moo bégle ni ñun danañ naan ci mbalk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ne ko lu tax mu ne ndax nashrabu bihi soo ko calculer nuun bi 50 la chine bi 1000 la muy 1050 raa bi di 200 nga boole ko ci muy 1250 baa bu njëkk bi di 2 nga boole ko ci muy 1252 beneen baa bi muy 1254 alkubeer gi nga boole ko ci muy 1259 mu tolloog année bi nga xamante ni moom la ñu jeexal téere bi année bi mu pare téere bi moo jàpp nashrabu bihi moo tax mu ne kon date boobu dafa junju maanaam nangook ñaan gi ñu ñaan moo tax mu ne li kaw ni ngir nekk gi mu nekk moom nazmu bi bashara di bégle bihi ci sababam taarixu maanaam bashara di bégle bihi ci maanaam naan gi ñu nar a naan ci mbalka yonent bi sallallahu alayhi wasallam taarixu nazmu bi dafa wane ne ñun danañu naan ci mbalka yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax boo calculer nashrabu bihi te mooy danañ ta naan boo ko calculer dafa tolloo ak maanaam 1259 mu tolloo ak année bi nga xam ne moom la pare nazmu bi boo calculer atam foofu ndax neewoon nañ mi ngi gën a àdduna ci année 1234 ñu ngi ko jëlee woon ci ne moom al Arabi ibnu Saih moom moo ko magee woon maanaam juróomi at te soo ko calculer al Arabi ibnu Saih mi ngi gën a àdduna diggante 1229 ak 1230 kon dafay jàpp 1234 boo ko moyee ci maanaam 1259 dafay tolloo ak 25 ans kon bi nga xamante ni moo ngi bind téere bi mi ngi am 25 ans radiyallahu taala anhu mu ne nag téere bi mi ngi ko pare ci aynu maadi fa nga xam ne foofu la Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu gane àdduna mu ne te boobu mi ngi toll maanaam ci année 1259 mu ne nag année 1259 moo jàpp nashrabu bihi moo tax mu ne nashrabu bihi junj la bu mag a mag a mag ci li nga xamante ni mooy maanaam nanguk téere bi mu ne wa asaluhu danaa ñaan maanaam danaa ko ñaan moom rabban naasi borom mbindeef yi danaa ko ñaan alxashra pang maanaam mu dekkal ñu
boole ñu fii zumrati cheikh ci mbooloom sëriñ bi te mooy Seydina Cheikh Abid Abbas yi ci Seydina Cheikh mi nga xam ne mooy Abid Abbas. comme niñ ko waxee woon ne képp koo xam ne tudd nga Ahmad même soo amul doom bi tudd Abbas sañ nañ laa wooy Abid Abbas mu ne yàlla nañu yàlla boole ñu bokk ci ñi nga xamante ni dañuy bokk ci mbooloo Seydina Cheikh bu bés pencee mu ne ana man wa waaridi ak sama waajur maal ahbaabi ànd ak mboolem soppe yi mu ne ñooñ ñëpp maa ngi ñaan yàlla yàlla nañu yàlla dimbali ba ñun ñu bokk ci mbooloo Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ne li kay yu jiiranaa ngir yàlla maanaam muccal ñu minal xisaabi ci maanaam caytoom ci auditam ci calculam mu ne su boobaa yàlla muccal ñu ci barke maanaam Seydina Cheikh radiallahu anhu ak ci barke nazm bii nga xam ne moom la ñuy def mu ne ana man wa walidi ak sama waajur maal ahbaabi ànd ak soppe yi li kay yu jiiranaa ngir mu muccal ñu moom buur yàlla mu aar ñu minal xisaabi ci maanaam auditam ak caytoom bu bés pencee mu ne yàlla nañu ci yàlla aar ba maanaam dara ba ñu cee fekk wa an yuni la mantala za rajaza aw man saa fihi rida yowmal jaza wa an yuni la te yàlla na yàlla amal man képp koo xam ne tala dafa jàng nazm bi moo tax mu ne wa an yuni la ci yàlla na yàlla amal man képp koo xam ne tala dafa jàng za rajaza bi lee rajaz way wii ñu way nga xam ne ci baxru rajaz la te mooy mustafilun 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 mu ne képp koo xam ne jàng nga rajaz bi yàlla na la yàlla maanaam amalal arrida ngërëm yowmal jaza bés ba nga xam ne moom la ñuy fay yàlla na la yàlla gërëm képp koo xam ne jàng nga ko aw man wala képp koo xamante ni saa dafa jëf dara fii ci téere bi koo xam ne dafa jëful dara lu mu ndaw ndaw ci téere bi yàlla na ko yàlla maanaam dimbalee loolu tam moo tax mu ne wa an yu nii te yàlla na yàlla amal arrida ngërëm yàlla na ko amal yowmal jaza bés ba nga xam ne moom lay fay yiw yi bésug fayante ba yàlla na yàlla amalal ngëneelam man képp koo xam ne talaa dafa jàng zar rajaza bi lee rajaz aw man wala koo xam ne saa dafa jëf fii ci rajaz bi ku ci jëf dara rek ak lu mu tuuti tuuti mu ne yàlla na la yàlla suñu borom bu bés pencee yàlla na la yàlla gërëm te kon ñun ñii di ko jàng itam yàlla nañu yàlla gërëm te yàlla na yàlla nangu ñaan gi nga xamante ne moom la ñaan mu tekke ni wa an yusalliya ala man xatama bihi risalata wa man lahuntama wa an yusalliya te yàlla na yàlla julli ala man ca ka nga xamante ni xatama dafa mottalee bihi ci moom ar risalata yónnee gi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na yàlla julli ci moom wa man ak képp koo xam ne intama dafa askanoo lahu ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp ko askanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kooku itam yàlla na ko yàlla jéggal kon maanaam loolu mooy yàlla na ko yàlla gërëm maanaam yàlla na ko yàlla jéggal gërëm ko sàngee ko sutura comme ni nga xamee ni noonu la ko waxee kon nag fii la ñu yem ci maanaam téere bi te mooy at Munyatul Murid bu at-Tijaan ibn Baba al-Alawi nga xam ne dañ doon jéem rek ngir firi ko waaye du sunu ne ñun dañ koo mën wala yu mel noonu waaye jéem rek góorgóorlu ngir liggéeyal tarixa bi maanaam ngir lu ñu ñàkk xam-xam ak lu ñu néew maanaam mën-mën ñu jéem dara rek ci tarixa bi def ko li wajhillaahi xaalisan def ko ngir liggéeyal suñu sëriñ Seydina Cheikh radiallahu taala anhu di ñaan yàlla maanaam yàlla nangu jëf ci ngëneelam kese te yàlla nañ ci yàlla jéggal lépp loo xam ne rëcc la ndax nit day juum te itam nit matul yàlla nañu yàlla jéggal suñuy njuumte ci barke Seydina Cheikh radiallahu taala anhu képp koo xam ne itam déglu nga ko wala nga jariñu ci nga ñaanal ki ko doon def nekk taalibe Tijaan képp nekk taalibe Seydina Cheikh radiallahu taala anhu loolu rek doy na waaw kon nag lépp loo xamante ni ay yàq-yàq la wala ay xalal la wala ay maanaam sabqu lisaan wala yu mel noonu ñu jéggal ñu ko bépp masala boo xam ne itam traité nañ ko mu am ku ci d'accordul itam maanaam bu ci jokkoo ak ñun ñu waxtaan ci ñu xool nu mu gën a leeree ndax ñun ñëpp benn objectif rek lañ am mooy liggéeyal tarixa bi mooy nu ci yàlla ba waxoon ne ibaratuna shatta wa maanan ka waahidun wa kullun ila hazal jamali yushiru suñu wax yi xëy na mën naa wuute waaye maanaa bi benn rek la te ndax ñëpp benn mbir rek lañ am benn objectif ñun lañ am mooy liggéeyal tarixa tijaaniya moo tax ñuy sonn di wax moo tax ñuy gëstu di ci wax
waaye jubluwuñ ci dara. képp koo xam ne tam gis nga ni dañ la caa dal wala yu mel noonu ñu ngi koy jéggalu te itam lu rafet rek lañ ci jublu ak defar ak liggéeyal tarixa bi. kon nag yàlla ñu yàlla nangul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci barke doomam Seydina Cheikh radiallahu taala anhu te di soppeem. kon nag allahuma salli ala habibi rabbil alamin Seydina Mawlana Muhammad xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.